histoire tey bi nag day ñëw nettali leen benn maçon boo xamante ni dafa am benn entrepreneur bu ko daan jël bu amee chantier jox ko mu koy liggéey. maçon bi nag nekk maçon boo xam ne maçon bu mën a liggéey la, liggéey bu set wecc lay liggéey boo xamante ne liggéey bu mucc ayib la. entrepreneur bi carrière yam bi mu xasee xam maçon bi ba chantier bi mu ko njëkk a jox bi mu ko xasee jox ba mu liggéeyal ko fa la jógee chantier bu mu amati maçon bi da koy jox. ñu jàppoo ko noonu maçon bi di ko liggéey qualité yoo xamante ni musu ko gis ci lu jiitu muy xamante ni maçon. àdduna di dem ba jëmmi jamono ñoom ñaar ñëpp ñu xaw a jëmma. benn bis maçon bi ñëw ci entrepreneur bi ne ko man kat léegi damaa magal damaa bëgg a jël sama retraite ndax métier maçon dafa xaw a métti te damaa magal te maçon moom boo magalee léegi lu bëri dootoo ko te comme xale yi ñu ngi ci liggéey bi léegi kër gi daanaka xale yi ñoo ko yor ma bëgg a noppale ko jël sama retraite. entrepreneur bi daanu ko loolu de wax dëgg yàlla dina ma xaw a indil ay jafe-jafe ndaxte ni ma la wóoloo woon ak qualité bi ma daan liggéeyal musuma ko gis ci ñi jiitu ñu ma daan liggéeyloo ni du yow. waaye nag li nga wax dëgg la, liggéey maçon tam dafa metti te wax dëgg yàlla léegi ay mag lañ nekk tuñ ay xale. moo tax tamit même bu dee da ngay dem tam xam naa di nga fi bàyyi comme say njaboot ñu fi, moo tax dina mel ni yaa ngi fi. waane nag bala ngay bàyyi daa am lu ma la bëgg a ñaan. dafa am benn kër bu ma bëgg nga tabaxal ma ko. kër googu nag nekk kër gi nga xamante mooy kër gi mooy mujjee tabaxal yow bala ngay bàyyi jël sa mu nekk kër goo xam ne day nekk kër gu symbolique, mu nekk kër gi nga xam ne moom nga may mujjee liggéey. maçon bi na ko waa baax na. entrepreneur bi ànd ak moom won ko terrain bi jox ko plan yi jox ko lépp comme ni mu ko daan jëflanteeg moom rek, jox ko xaalis bi war a jënd matériel yëpp teg konte ba mat teg ci loxoom. maçon bi daal ne man daal bii comme mooy sama chantier bu mujj moom dama ciy profité te waa ji doon naa ko liggéey jaar yoon boobu ba wax dëgg yàlla. waaw nag dama doon bëgg toujours mooy joxat chantier bi moom jox ma ko, moo tax ma ko daan liggéey assuré yi. waaye comme bii comme damay retraité nee na bii mooy sama liggéey bu mujj bii moom naa ci profité xaw cee mosaale mos bi. maçon bi tabax kër gi tabax boo xamante ni daaw bokk la gi naan tabax. fer yi mu ci daan def qualité danaan jënd bi yoon bu dem jënd fer yoo xam ni qualité bi qualité inférieure ba pare dem def ay fausse facture mel ni qualité bi mu daan jënd la jënd. ciment bi lim daan jënd ci ay quantité ciment mu jënd lu ko gën a tuuti sakkanal ko def ci suuf su bëri ciment su néew. bunt yi noonu qualité bu bant yi mu daan dem commandé ci menuisier yi mu daan commandé bant bi yoon defu ko, dafa dem uti bunt yoo xamante ni moo gën a yomb ci wàllum prix, qualité bi gën a néew. lépp daal maanaam mu jàppoo ko noonu, lépp lu mu daan def ci kër gi loo xam ni qualité la daan jarul seer mu dem uti si boo xam ne bu yomb la, rafet na, bu ko gis doo ci xam dara, mais moom en tant que maçon ni yàgg ci milieu bi xam na li xew. léegi kër gi pare na, sakkalan la ci xaalis bari boo xam ne ci poosam la ko def. waaye nag defar na ko ba rafet ni kër buñ ko defaree ba rafet ba peinture ko ba pare ba décorer ko, li nekk ci biir miir bi mënatoo koo xam te xool te fekk xooloo ko woon. te moom waa ji wóolu woon na ko wóolu boo xam ne chantier bu mu ko xas jox ba compter xaalis bi wan ko terrain bi jox ko plan bi compter xaalis bi teg ci loxoom du fa jaar te neewu ko caabi jaa ngi. bi mu ko waxee waaj na ko waa chantier bi moo doon kii de pare na, waaj na ko suba dinaa ñëw kon seet si ko nga jox ma caabi. bi ko waaj yi ñëwee seet si chantier bi mu présenté ko dugg ci biir mu won ko li plan bi plan bi won ko lépp respecté na ko, lépp jaar na yoon. ba ñu présentation yëpp jeex, entrepreneur bi jël caabi ji ne ko caabi ji moo nekk nii mu ne ko am may naa la ko. kër gi damaa décidé woon fi ma jaare yow ak liggéey yu baax yi ma daan liggéey mu sedd sama xol, kër yi ma am luye ko yëpp yaa ma ko liggéeyal te mu nekk liggéey qualité yoo xam ne ñëpp dañu doon coow liggéey. sama xol dajee see doon ma façon yéene ni bis boo demee bay arrêté liggéey maçon li ma lay njukkale mooy tabax kër gu ne ñum ak caabe yi jox la ko. kër gii ma doon wax mooy kër gi may mujjee tabaxal moom ngay may mujjee tabaxal, mais kër gi
pour sa bopp la woon loolu laa ci yéene caabi yaa ngi nii kër gi may naa la ko ci xol bu sedd guy këyit yeeg yëpp def naa ko ci sa tur ba pare bi mu ko waxee loolu maçon bi rangoo na mu ne ko déet jarul jooy li yaa ko moom mu ne ko jooyu ma lool de maa xam ni lii nga ma faye lebalu ma la ko mu ne ko déet waaye mu ne ko anka kay lii nga ma faye lebalu ma la ko kon mbokk yi kenn ku nekk lépp loo xam ne yaa ngi koy def ko sa aqulaay taala ak lu mu munti nekk def ko ak xol def ko ak sincérité moo xam lu jëm si yow la moo xam jëmul si yow ni maçon bi su géntoon kat ni kër gi muy mujj tabax ni entrepreneur bi moom la koy may yaakaar naa xaalis ko entrepreneur bi jox yëpp dana ko ci def ba jël xaalis bu mu denc sax yokk ko ci pour kër gi gën a dëgër gën a baax ndax këram la waroon nekk te xamu ci woon dara histoire bi mooy bi nga xam ne moom lañ lay indi doon tey yaakaar nañ képp ku ko dégg dina am loo ci jànge di leen wax su fekkee jàpp ngeen am na solo nit mën na cee jànge leçon ngeen partagé ko ñëpp jot ci